بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziare di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne bis la boo xam ne ñu ko jagleel ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraanul karim man koo bind mu rafet ba kenn du ko naatable kon bis boobu tey ci lañ teew ñun nag ngi bokk ci comité bi nga xam te ni mooy comité d'organisation mooy commission organisation ci comité bi yoroon wàllu liggéey bi ndaxte niñ ko waxee léegi am na commission boo xam ne ñoo yor communication am ci commission boo xam ne ñooy commission scientifique yor lépp lu wàllu xam-xam bi ci wàllu concours bi am ci tamit nag commission organisation nga xam te ni man ak sëñ Xaadim ak ñu bare bare ñu ngi nekkoon ci biir ku mel ne sëñ am tamit un coordonnateur général ñu ngi koy wax sëñ Dame Touré mu am tamit secrétaire général ama tamit nag président comité bi mu doon ko sëñ Fallou Seck te kon loolu lépp moo doon organisation bi ëmb concours liggéey bi ba tax ñu mën a am ci liñ ci am tey jii alhamdulilahi rabil alamin kon niñ ko waxee rek kon buñ ko doon tënk dañaan concours bi waa commission bi bañ jotee ci xalaat bi dañ ko organiser kon la cay jiitu mooy ana na concours bi tëddee kon concours bi dañoo njëkk a génne ni muy tëddee mooy képp ku ci bokk dañuy wax naan da ngay déposer aw xët kon loolu am na ba candidat yi déposé mboolem Sénégal gi yëpp bañ déposé ba pare na nag ñu teg ci nag copie yan déposé mu ñu corriger ko tànn ci 70 yoo xam ne ñoom la ñu war a woon ñu toog bind loolu mooy ñaareelu xaaj ba loolu tamit def nañ ko ba passé na bañ tànnee 70 yi nag ñu woo leen Dakar ñu ñëw bind bañ bindee ba pare tamit daal di demaat ci biir loolu nag tànn nañ ci nag léegi ci 70 yooyu 7 yi ci dàq bind kon 7 yooyu nag léegi ñoom la ñu war a wax tey jii ci bisab tey bii kon mooy biir 70 yi 7 ci dàq bind kon loolu mooy concours bi noonu la tëddee woon phase yi mu nekkoon tamit phase yi ci amaat kon ñu xam ne phase yooyu moom moo ci am loolu daal mooy organisation bi nga xamante ne ni mu ci wàllu côté concours bi mu des nag organisation côté communication côté scientifique bi amaan na ay liggéey tournée côté organisation tamit ni mu am lu bari loo xam ne ba ñu jox suñu Xaadim diggante nit ñi ak kaar yi leen doon jëli xale yi candidat yi dalal leen ak yëpp kon lu ma jox suñu Xaadim mu indi ay leeral jëm ci loolu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp di sant yàlla di julli ci yonent bi. di kontaan ci bis bi nga xamante ni tey jii moo ñu fi dajale muy bis bi nga xamante ni ci lañ war a joxe lauréat yi nga xamante ni ñoo gagné concours yaatal mbindum alxuraan bi C3S organisé woon ñu war leen jox seen ay prix tey muy doon bis boo xamante ni feet la ci l'islam mais feetu alxuraan la mais feetu ñi nga xamante ni tamit ñoo doon def jongante bi la. te wax dëgg yàlla ñu am ci satisfaction d'abord parce que yaakaar naa boo xoolee salle bi fees na dell ba ci bitti bi tamit fees na. te loolu muy lu am solo ndax képp kuy woote da ngay bëgg nit ñi wuyu si la woote nit ñi wuyu si la nag loolu doy na sëkk ndam kon ñuy sant yàlla bu baax ci bis bi ni mu demee. léegi nag buñ kiy bëggee dugg ci organisation concours bi ni mu demee daanaka sëñ Mamoun wax na ko mais mën nañ ci jaaraat rek concours bi daanaka lu toll ak juróomi weer mi ngi nii nit ñi di ci dox bi xalaat bi jógee ba léegi ay tukki am na ci ay réunion am na ci lu nekk am na ci donc mën nañ ko tënk daal ci ñeenti étape. muy étape bi bu njëkk bi nga xam ne étape information la ñu dugg ci dëkk bi Sénégal yëpp dem gis sëriñ daara yi gis kilifa diine yi yëgal leen yéene bi ñu am pour defar concours bi ku nekk joxe ci sa xalaat beneen ñaareelu étape bi mooy étape bi nga xam ne ci la ñu ubbi dépôt de candidature yi Sénégal gi yëpp bokk ci ñu am plus de 857 candidats deuxième étape bi loolu jeexee mooy étape bu nag concours bi ci boppam nga xam ne mi ngi am le 21 ak le 22 ci parcelle. tey jii nag mooy étape finale bi mooy bi nga xamante ni ci la ñu war a joxe ñi nga xamante ni ñoom la yàlla def ñu gagné muy juróom-ñaar yi ñu war leen jox seen i neexal yaakaar naa ni tey jii Sénégal gépp teew na fi kilifa diine yaa ngi fi kilifa aada yaa ngi fi wax dëgg yàlla mën nañu wax ni daal concours bi am nañ ci satisfaction totale ci côté yëpp. ci muy lu doy waar nag parce que première expérience la ci loo xamante ni xëy na ay concours ba yàgg na am ci dëkk bi mais concours yi ñu doon gis muy. concours tari alxuraan la wala concours tajwid mais concours pour bind alxuraan comme ni ñu ko defee ñoo ngi koy soog a gis ñu def ko première expérience ak critères yi ni mu xaw a jafee ñu am candidat yu toll noonu ba pare nit ñi jëlal ko seen bopp parce que boo gisee li xam ne engouement populaire la am nit ñi ñoo ko jëlal seen bopp
kon jàpp naa ni organisation bi moom mi ngi doonoon ci njiitul Dame Touré mais moom tamit vraiment ñu koy sant di ko gërëm parce que jàmbaar la liggéey na ci liggéey bu am solo kon yaakaar naa daal pour le moment loolu lañ ci mën a wax tey jii mooy bisu final bi ñuy sant yàlla bu baax nag ci yëf yi ni mu demee mënoon nañ cee gën a sori mais li ci ëpp solo sëñ Mamoun wax na ko jërëjëf. ما أنت بنعمة ربك بمجنون